ñëpp bëgg nañoo dund dans le luxe dund ci dëkkuwaay bu bakkane mën naa ne ak Gayen Seck Déco li ngeen di yittewoo ci matériel pour dund bu luxe dootul jafe ndax Gayen Seck Déco indil nañ leen système boo xamante ne ñëppay am ci bagage yi te du ngeen ci yëg dara Gayen Seck Déco dañu leen indil tontine wu am solo jëme ci yooyu le produit king size yi ngeen di gis nii léegi ñëpp ko mën a am su fekkente ne bokk ngeen ci tontinu Gayen Seck Déco bi kay ma wax la nooy def da ngay jokkoo ak ñoom daal di bindu ba bokk ci tontine wi bu loolu weesoo nga fexe di respecter séance su natt yi boo waree teggi nag yaay tànn lu la neex ci king size yi wala bokk ci xeetu meuble la ñu daal di la koy teggil maa la ko wax lépp loo xamante ne dafay taaral kër boo ko bëggee mën nañ la koo jaay ca Gayen Seck Déco sunu showroom mi ngi fii ci Mariste wala ngeen jokkoo ak ñun 77 389 58 64 ou appelez le 77 767 08 57. ça va Aya. ça va Seyna. yaa ngi si jàmm. maa ngi sant yàlla. waaw xam naa tey nag moom sama tànk tey dina wuteeg trop ak tànk yi ma fi daan indi. bisimilah. waaw parce que umpale woon ni man ak sa jëkkër ñoo bokk ndey ak baay te biñ lay jëlee seen kër di la indi fii pour nga sëy si fii man maay ki la jëlee woon sa kër indi la fii pour nga sëy fii rawatina sa doom ji nga jur di Maya ba ci xar bi nga xamante moo ko ngénde ci bisu tuddam maa ko jëndi woon indi ko donc dara ump ma ci kër gi. pour être plus clair sa wujju di Nafi ñëw na sama kër te kalaame na ma ak yow wax ma ci maltraitance bi nga xamante yaa ngi koy traité sa doom ji nga xamante mooy Maya mu metti ma trop ma ne woon nag dinaa ñëw waxtaan ci ak yow parce que sëriñu daara sax ba yor tu tànkam di ko jàngal dina ko yor yorin goo xamante ni tey ci yorin gu baax lay doon donc rawatina yow mi nga xamante tey yaa yor sa doom bi léegi na ma bëggoon xam loolu lan moo ko waral. bu fekkee Nafi Mbaye moo ñëw sa kër di la wax lu xew ci kër gi warul bu ñu amee problème mën nañ ko lu jënt si biir kër gi te du paase buntu kër gi kon Nafi Mbaye amul pour ñu dina nettali quoi que ce soit. mais Nafi bu ñëwee sama kër encore une fois mais lu ko war la def li mu war a def loolu la def parce que man duma jàmbur ci kër gi sa jëkkër laa parce que man ak sa jëkkër ñoo bokk ndey ak baay donc yell na dara xew sa kër mu ñëw ba sama kër expliquer ma pour ma dox ci ay tànk jàmm na njëkk tey na mujj tey ngay traité xale bi du n'importe quoi yow war nga traité xale bi ay caga ak yu kenn xamul te muy sa doom nga su ko jur loolu daal na njëkk tey na mujj tey nga koy defati est-ce que yaa may dégg bu baax. du dara dafa fekk ni sama bopp moo xawoon a fees rek moo waroon lii yëpp mais dootul amati. mais loolu du raison sa bopp bu fees warul mun a tax nga teg ko xale bi di ko yenn loolu di ko wax lu ne du yoon te bu mu amati est-ce que yaa may dégg bu baax li may wax bu mu amati. Osé ay sa ñëw neexuma de man foogoon naa ni sa problème yow ak sa goro jeex na mais ndekete ba léegi instant bi lan la waat. Nafi tey la waalu gën a aay Nafi sama goro bi fi mu toll nii moom comme si dañ koo xabtal sama kaw mayuma jàmm mayuma salaam andil ma problème guddeeg bëccëg subaak ngoon lu ma def lu baax gisu ko lu ma wax lu baax gisu ko Nafi ndax ñàkk doom bi ma ñàkk doom mais Nafi ku doon may sa bopp est-ce que di nga ñàkk dara.
na fi mayuma sama bopp doom yàlla mooy maye fu ne faju naa fa fu ne rek dugg naa fa fu ma dégg ne sëriñ ju baax nga fa dem naa fa waaye bi ma seetloo ba seetloo nee nañ problème bi du man kese te Moussa dafa lànk ne du dem ci sëriñ si sonn naa de man daal Sénégal dafa am benn problème te problème boobu moom war nañ ko wax tamit ensemble pour gars yi boole ko ci pourquoi ñi nekk ci kër amuñu liggéey dañoo ñàkk jom ñooy mbalit lu waaye jël xëpp leen pourquoi jéeg bi sëy ci biir kër amul doom dafa ay gaaf lan moo tax décret yi nag yi nga xam ne moom la ñuy voter ensemble war nañ ci boole boobu pourtant des fois du nekk ci ku jigéen ki ci ku góor ki lay nekk xamuñu am na góor yoo xam ne dinañ mel ni ñu war a mel toll ni ñu war a toll te amuñu maanaam puissance bu war a jur doom li koy waral mooy seen man niw mooy feebar te duñ ko faj lépp a ko mën a joxe premièrement li ñuy néglige ndoxum siti bokk na ci mën na tere am nit doom des fois ngay sëy ci kër goro wala njëkk mu jaral ko mu sàcc sa silib yóbbu ci sëriñ ngir nga bañ fa jur doom ndax lan bëgguñu la seen cousine dañ bëggoon nga dugg fa loolu lépp dañ koy fàtte pour lan kuy sëy ci kër amoo mbokk amoo ndey et pourtant ñoom seen doom a ngi ci biir kër gi te bu demoon tey sëy ji ñu ne ko hop ñoom ñu def délégation dem mais yow mi sëy si toujours yaa war a muñ d'accord nañ muñ li la wokk moom a xuri sant yàlla nag man aw ma góor aw ma bu jigéen parce que nekkuñu fi sama jëkkër yàlla dogal na ni siñewul ak man loolu doom su ko yàlla tuddee rek day am bu ko tuddul nag moom nit mënul wax ba mu am mais doom yaay dafa am lenn rek lu ma lay conseil am yu ma la dénk gis nga nit dangay éviter toujours sa adversaire di gis say rongoñ soo ko defee rek mooy gagné na combat keroog bañ la gën a mën a xasee keroog bañ la gën a mën a saaga keroog bañ la gën a mën a dóori keroog nga gën a mën a war a fësan keroog nga war a gën a mën a jongama pour wane leen li ngeen di wax sama ginnaaw bi laa ko sànni neel benn bangal sa baaraam benn bi koy ñaareel mooy paaka noonu du xuur noonu du bàyyi des fois dafay signaler gauche nit ñi naan droite lay jàdd déedéet day def tout droit su la kojeewul gauche kajee la droite mais bu boobaa jëlal intersection bi li anglais naan Johnson bi njuuy ko jël tali secondaire bi romb ko vif mu di la séntu te du la teg bët su ma la koy tekkal xam nga mooy lan tey bu la leeroon ni dañ la sax njabar man gawma yooyu I don't know gawma ko gawma loolu dañ la njabar ba nga yëg ko ci sa yaram bul tëdd soo tëddee rek kooku am atu ne gañe na la gën a làbbali mais boo yëgee ni feebar nga sax santaatal yàlla julli ci yonent bi jàpp ba sell jàkkaarloog yàlla tàll ko say loxo jël sa mbubb mu oyof sànni ko ci sa kaw mu ne kii mënaluma ko dara day xàddi mais bu nee la yuus rek nga ne yasar dañ naan la ërtal bàyyi loolu xel ndeysaan sa sang ba am na lu mu jàngale woon Sëriñ Fàllu te moo ne la mu jàngale woon mi ngi ci ñun ndax daa moon ko demoon ne ko Mbàkke damaa bëgg am oto mu ne ko mën naa ne de waaye mbaa mën nga conduire
mu ne ko mën naa ko de sëñ Fall ni ko ni ñuy conduire waaja wax ba pare sëñ Fall ni ko déet conduire danga naan nikk bu dëgër ne jàkk bu ne tàcc nga ne tekk bu ne yàng nga ne yorlu jëlal waxi sëñ Fall yooyu ngànnaa yoo ko yamale ko ci oto rek bàllay sax te taalibe sëriñ Fallu nga àndal ak dal bul tontu sa goro del togg ba mu neex di leen jox fu piis rafetee mbéjee leen ko fu jasne rafet mbéjee leen ko fu jaar or baaxee jox leen ko sàlloo ko xool bu yàggee buñ la bañoon dañ lay nangu beneen bi mooy ayaa woona ma man mii sànq nii nee na ma dafa bëgg ñu déménager wu néegam laa jóge rek ñëw toog déménager na fi. c'est vrai nag kër gi dafa xat tey bu suñu jëkkër ñëwoon aye ci néegam xale ci saal bi la ñuy fanaan bu ayee sama néeg kumba fan lay fanaan c'est vrai nañu wut fu gën a yaatu mbii maa naroo leen sori. location moom ah làmbi golo la rek dangay làmb rek ba jàpp xanaa nga jàpp leen ci wër bi rek bu dee seen côté yooyu cherul. ça fait l'occasion c'est parce que fan yee rek yàggul dara am na benn immeuble bu rafet bu bees bu fa pare. voilà te gis naa ñuy def dinaa la laajteel. su amee rek ma wax ko. amul benn comme problème. papa moom mi ngi tabax. daanaka li des pour mu kuule bariwul. te location dafa metti. bu paree rek ñu dem ci suñu kër. mais góorgóorlu ma bi. yaa na fi waaw maa ngi jéggalu bu baax te xam ne semaine bii ñu génn sonal naa la loolu dëgg la loolu sax ndax bu ñu sëy ci kër gi yàggul waaye jàppe wu ma wujj nag ma jàppe comme sama na fi booy génn man ngay tàggu doo tàggu suñu borom kër su papa woote moo nekk génn nga du si teg baat kon loolu yaa ko wane nga nekk ku baax ku dal ku respecté nit ku ma jox cër teg ma sama place mooy li may wax rek jàppe woo ma ju mag dama jàppee jël samay doom taf sa bopp fu ma jooyee ñëw sa mbagg nga nax ma mu la neexoon doo ko def ma la ci sant bu baax nag di la gërëm di la wax ni damaa bëggoon rek ñu toxu ndax kër gi mi ngi xat xale yee ngi màgg te say mbokk dañ lay gën a si man tamit waxi noppi ku bëggoon rek ñu seet fu gën a mag rek ñu toxu fa ayaa yow man maa la war a gërëm man maa la war a sant man maa la war a ñaanal ndax man sax mbaax daf maa yéem gis naa ku ne mais ku mel ni yow mosuma ko gis ayaa ñu takk ma indi ma ci say loxo nga yaatal ma wan ma yoon tette ma bëggoo lu ma naqari la preuve cheveux bi ma teg sa xaalis la jar lii nga teg sa bopp ñaar nga ko def man xaw ma lu or di jar man xaw ma lu cheveux di jar ndax yow te ayaa bu la neexoon doo ko def ndax aaw mooy ndey man li ma war rek laa def ndax dara gën ta metti sëy ak sa jëkkër 13 ans ba dugg 14 ans benn bis ñëw rek ñu jël sa moroomu jigéen muur ko indil la nga war a partager ak moom benn nit bi rawatina muy première guddi bi muy fanaanu beneen jigéen bu bokkul ak yow nga di ci teg sa bët et loolu ku dul gaynde du ko dégg te nga doon gaynde nag di faaris yor bëti garmi yor làmminu garmi ayaa déglu woo xooloo gisoo doo wax lu ñaaw doo seddal sa nawle du ñaaw sak mbaax moo tax nit ñi ñemewuñ la ba ñemee dugg sama diggante ak yow yow yaay gor bi àll bi ne tàcc kenn ñemewu fi yow yaa xuus jàll boobu man fan laa ne woon
bi ngay lekk say sombi ak say jëkkër fan laa nekkoon bi ngay naan sa dute bu amul suukar yàgg sa jëkkër boobu fan la Nafi Mbaye nekkoon pourquoi Nafi Mbaye war a ñëw réew bew aawa mooy nday ñaareel bu ñëw di wujje ak aawa amoo xel ndax ba mu mettee yaa fi toogoon yaa tëddoon ci bassan yaa tëddoon ci mer gàddu tey ba étage ñëw ba terrasse ñëw ba oto ñëw ba ñu mën a jël beneen jeeg indi riigal la jeeg boobu bu ñëwee na daf lay affronter dafa dof man nag samay mbokk yarewuñ ma noonu te bépp ñaareel bu koy def dama naa la teg ko ci suuf ndax ba mu mettee yéen aawo yi yéen a toogoon yéen fi ne yéen a fekk ñàkk bi yéen a fekk mett bi ñun dafa neex rek ñu ñëw wàll si am duma diiranteeg yow mbagg xalaatuma ko ci àddina parce que boo ñaawaloon rek mu ñaaw te wallaahi boo ma doon sóob ci gën di ma dëbb du man may ki lay affronté boo doon defanteeg man damay tëdd nga jaar sama kaw doom yi maa leen jur samay doom la nga bëgg ma boo may xool ci kaw nga may xool genn golo gudd na waaye loo ca laal borom yëpp nga bëgg sama rakk kumba bëgg sama rakk dammel bu fi ñëwee doo nangu mu laaf dara danga naa ma tëddal sa nit tey sama rakk moo ñëw ayaa bu ñuy dem xew dangay xaar man ba ma solu ba pare du ma dof aw ma téeméeri at waaye naan naa ci téeméeri potu ndaal wax naa ak téeméeri nit dangay bàyyi ba ma solu ba pare bu la leeree ne yow li ngay sol moo gën a valeur yi man li may sol nga summi war sa mbubb sol lu gën a oyof oto bii ñu fi suñu jëkkër bàyyi yaa ngi permis bu ñuy dem man nga naa ma Nafi dawalal bu dee caq or nga xool bi gën a gudd nga ne ma solal ci sa ñaareel kon yow yaa baax yow yaay faaris bi lenn kese nag laa la mere dama la mere tuxu bi loo may tàggu yow yaay borom kër gi yow del bëggantu rek man may def yow xool waxal rek ma def xam nga loo ma waroon wax Nafi ma ne la nga ne ma dajaleel jour tel dañuy tux pourquoi tàggoo te bul defati loolu noonu tàggoo dama bëgg nga xam ne man ak yow duñu ñaar kenn lañu te danga am wàll ci kër gi li ma lay wax rek sa loxo set nga baax teg ma place yëg ma moo tax duma def mukk loo yëgul te duma def mukk te tàgguwuma la moo tax ma ne dinaa jóg seeti courtier bi bu ñu amee rek samedi ñu toog incha allah ñu bañ ko yàggal loolu di ci mais yaa ngi biir li nag am sama doom waxtaan ngeen waxtaan nañ alhamdulilah kontaan naa lépp ak yow nag kontaan naa maa ngi lay sant di la gërëm noonu la jërëjëf nag sama Maya gis nga ma waatoon ne doon ma ñëw di seen biir kër ay naas keroog sa yaay daf ma toroxal daf ma dàkk sa xaj gis nga ko su ma wóolu woon ne ma Nafi Mbaye dala soxla mu tëggaat sama tànk fii mais yàlla moo def nag moom fi mu leen teg mais bon yàlla baax man rus naa sax waaye nag sama yaay xam naa jour dafa nekk woon rek xolam moo neexu woon mais sama yaay melul noonu de sama yaay amul benn problème ku baax la ku bëgg nit. Mass est-ce que xam nga jour def naa loo xamante ne musuma kaa def sama yaay Mass damaa dem di yuuxu sama yaay ndax yow parce que damaa xam foo ñu tollu école depuis 4 ans ba tey ñu bokk école lycée ba dara musul ñaaw kon lu mel ni bu xewee da nga war a demander qu'est-ce qui se passe mais pas ngay topp soxal dañ ñu jàppee kon ay sœur bu ko dara lu ñu metti Mass pour man lii nii du dara danga ko war a fàtte ndax suñu yaay pour man comme sa yaay la fi yow fàtte ko nga bàyyi mu jàll nga xam lu ñu boole mënuñoo tàkkee. Mass gis nga ñoom ñi ñaar ñiy toog ñëpp samay rakk la te li fi xew képp ku yeewoo ci kër gi dalaa naqari mais na xola
jàppal ni rek sa yaay moo la ko def soo ko defee dara du la ci metti ndax ni mu juree ñoom ma yaay mii noonu la la juree moo tax su ma sañoon yii yëpp ay détails la dañ koy fàtte nekk ci jàmm xappi bëggee leeralaat kanam yi daal man daal bëgguma yi après ñu ko su la borom mat bi jàppee yow ba yàgg ñu daw bàyyi yooyu bu ko sama affaire bi man dama koo ragal ay mag nan ngeen ko de renforcement de kër ga bag bi ñëw na xam ngeen loolu Inch'Allah kay dinañ ko pare. ndax dafa nar a tar leen de te boo jàppalewul du baax de. Billaahi. man xalaat naa leen moo tax li am nu mu leen mere moo tax ñu lay xam ngeen jaar yéen ay intérêt ngeen yow suñu man ne yow daa xoolal xappil daal lii lañ bëgg. yow ñëw fii di lii lañ xam si yow. loxo bi. t'inquiète xamuñu si yow lu ñu doon stress dëgg la. mais wuy ma nañ góorgóorlu nag dagg bag bi xam nga école moom dèjà moom dañ ñoo teg bët mooy loolu Billaahi. bag bi nañu fexe ba dagg d'office ñun ñëpp comprendre nga def suñu arrosage bu waa def ñu arrosage bu am maa yaa solo. firi tudd sax commencé ree di kaf di ree di ko di fele di tay ëpp na waa ka ma ko jaar ka ma ko jaar Ii. du yow. yow suñu man boo ñëwee dañuy xaaral daw gaa balaa mel bi di ñëw kontaan. xaaral daw lii nag moo ma xarit ci yow dañuy ñëwal rek def place dem am na ñu déggoo dégg nga Ok. parce que ngeen dugg ci groupe bi de Inch'Allah. dugg leen tey fan yi aw ma connexion ana bi bay léeg-léeg sax nga waa na fi may xanaa dama ko wóor sa ñaan dama koy ñaan wala ñu xaar ko connexion bi ñëwee Inch'Allah. man téléphone yi moom